waaw salaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan di ñu topp ndeysaan di xam ne waa li leen wax ni man moom kontaan naa ci yéen tàyyi woo leen bàyyi woo leen bis set yéen ñuy topp si émission bu mag bi ma ànd ceeg Ndiankou tey nag ma dalal sama doomi ndey ju rafet kaal ji émission bi moom lañ tuddee li ci koor gi li ci jot a am lépp nag tey ma dalal kii damay bàyyi Ndiankou mu nuyoo nuyu ñu seetaan. salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi man ñaa ngi ko folomaa leen may nuyoo léegi damay il faut ma fele santé wu nu ma neexee parce que dama bëri xaalis léegi man xew naa li fa lis bay di wax naan man xew naa léegi am naa ay gel yu bees maa ngi sangu fitin lu ma neex laay def. Ndiankou waxal ci émission bi waaye yow lii lan la nii. xanaa waxoo moom ma fele santé. dama ni la nga nuyoo ba nuyoo nga bàyyi keneen nuyoo waaye yow lii lan la. asalaamaaleykum maa ngi siyaal ñëpp sawaar xole naa fi. waaw kon ma jox suñu invité bi mu daal di nuyoo aji bisimilah doxalal. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àdduna maa ngi leen di nuyu ku nekk di leen siyaar ñëpp nag ñu ngi seetaan siyaar bu ndumbe mi ak Ndiankou vraiment ren maa ngi siyaar bu baax. waaw xaaral ma xool commentaire yi ndax message yaa ngi wàcc rek. yow xam nga yow sax ayel ak émission bi du neex. waaw kon de du neex ndax tey jii lépp li ban li gars yi di def rek naa ko jox daan. xool ni ma def xool ma. yow ay nit ñooñu seetaan ay doomu aadama ñooñu seetaan waxal waaw. waaw léegi diglu kii xam nga kan moo commenté kan xam nga kan. kan daa teel a commenté. kan mënu ma wax lu ma gëm moom. kan métoman yow kan yow ba nga waxee métoman rek la gars yi lu dugg sa commentaire kan ni na maa ngi leen di bëggee man Ndumbe ak Ndiankou leen wax ne li ngeen def neex na kañ ngeen may dalal kan ne ka daa ko dalal waaw. maa lay dalal dégg nga nga xam maa lay dalal. yaay dalal kan bu saf yaay dalal kan. waaw. léegi dañuy dem ci suñ kii bi léegi sa waay léegi ma laaj la leen wool di woo sa gel naan ko allo bébé kilone bisu yooyu baax na. c'est tam I love you. ay loo sol. woo ci wool ba pare nekk ci woori koor yi. baal ma question yëpp foofu après nga répondre. ngay woo sa gel naan ko ay setem bisu. naka la lool nga sol ay sili bu mel lan nga sol. talwal gàtt bi. Ndiankou bàyyi loolu waaye wax li yow sa victoire daa sax xamal loolu bu ko doon nit ñi waay. maanaam war di woo sa gel. waaw naan ay biisu nangam léeg-léeg. waaw loolu baaxul ci koor. waaw. yow loolu ci leel. woor xanaa waxoo da ngaa woor. waaw ku woor. waaw yaa ngi woor. sa lépp daa xool leen cameraman yi ñoo ngi nii. fii la caméra bi nekk waaw. waaw ku woor sa lépp daa wol d'accord mais pour lan nga ne wol di woo sa gel daa aram. woor di woo sa gel am na fu mu araamee. fa la alamee. boo wooyee di wax sa fulla ak fayda. waaw bokkut ak nga woor di wax sa affaire yi neex. di yëg sa bopp ay affaire yooyu noonu loolu bokkut ci koor. loolu boo ko defee sa koor yàqu na. ku woor wax lu neex léegi sa koor yàqu na. lu neex daa bëri façon. waaw wax nay leel de man sama weex daa wax lu leel. yow boo woolee di nga woo sa gel. kan man. waaw la koy wax. loo koy wax. très bien. li ma koy wax loolu suñu ñaar la. suñu ñaar la. Ndiankou ak man Ndumbe mënuñu ko xam. kon kay lu aram la. lu aram mais suñu ñaar la. déedéet kon yéen a ko dégg mu yéen ñii seetaan nee na li mu wax gelam Ndiankou ak man Ndumbe mënuñu ko dégg. waaw ba yeggu ma ko dama koy joxaat. dama koy joxaat xalal. yéen kon soo waxee lu alamul wax ma soo waxee lu alamul war nga kaa mën a waxal suñu kanam su fekkee da nga koy nuyu laaj ko koor gi nu mu def mu ne la mu ngi nii di tàngale nga ne ko massa yërëm naa la de afale nga ne ko man su fekkee ni ma ko xamee nga ne ko massa bébé yërëm naa la de waaw massa mais soo ndogoo dina jeex mu wax la waaw sama ndogoo dina jeex nga ne ko waaw kay deuxième bi I love you loolu kay yàqu na. ay loolu yàqu na. waaw kon loo koy wax loolu suñu diggante ñun ñaar la mais pas yow sa yoon nekk si ñun ñaar ñu suñu laaj. waa léegi maam Jaara Njaay nee na yéen xale yu góor yi lu tax bu ngeen wooree seen cër yi du woor léegi yéen ko moom yéen xale yu góor yi Ndiankou kon xale yu góor yi la waxal. léegi yow doo xale bu góor yow. non ñun ay xale góor man xale booy góor laa xale booy góor. bu ñu wooree suñu lépp day woor. bu ñu wooree suñu lépp day woor. waaw. yow da ngay fen la kii day Ndiankou laaj ko ma xool kii lu mu wax. kii day fen rek.
yow soo woolee moom man li ma la mën a wax mooy fekkeel moom soo woolee da ngaa war a coupé téléphone bi war na ko doog soo ndogoo woote moom alaamul soo ndogoo nga woote mais si biir kool gi boo woolee mënoo see wax bis mënoo see ñàkk a wax gé booy fii keroog ba nga ñëwee sama kër booy niñ doon def si néeg bi neex na de après mu ne la waa loolu kay baaxul loolu kan ma ko wax ci loolu mënut a ñàkk si woote jàngu mënu ma ba di dagg suñu débat waaw da ngeen maa fekk kii li mu wax waaw kii nee nañ jàngu yaa ngi ma ndumbe ku ngeen fi dalal ngeen ko laaj lu métti mais bis bu ngeen ma dalalee dina métti ci yéen. kooku kenn du ko kii tëkk nañu kii tëkk nañu tëkk kooku kenn du ko dalal kii nga xool bu ko ku bëgg ñu dalal la après si commentaire yi nga commentaire pour ñu dalal la quoi nga bind ko ci commentaire yi. très bien waaw léegi yow kii na da wax lu leer wala ñu yow léegi da ngay wax lu leer ndax gars yaa ngi commentaire di la wax yow waxu ko fi dara léegi. wax lu leer léegi wol di wasagal ay bis bébé yooyu noonu. alaamul ku neex muy woo garab waaw yow yaa ko wax lay leer de condition yan ak li nga war a wax déedéet bu ci condition amee rek bokkutul ay bokk na kay man bi xamoon naa ne tey man maay gedd plateau bi kii su génnul man maay gedd plateau bi kii de léegi yow. jógal ja wax ko ma jóg waaw heure bi jeex na heure bi nga amoon jeex na. génn fi da ngay fen rek yow da ngay fen rek sa mola yi jàpp yi yow léeg-léeg ma entraînement la nga xam fii nii caga bi nga doon yow kii caga la rek muy waaw njàngu suñu dernier commentaire waaw mu ni man la président Macky Sall. kii ma koy lii dama koy xool bu baax. président kan la doon président man sama président de. nee na njàngu yaa ngi ma ndumbe dama leen a bëgg a dalal bii pare. man deew ma wax ko ñànku nee na ñëwul. man ñëw moom ay njàngu nee na président njàngu nee na ñëwul. waaw man ma ndumbe bu man tëddee naa ci xalaat. xoolal sama caméra maa ciy xool Macky Sall président ma ñëw ñëw télé bi kii nee na sa dëgg-dëgg daal ku seetaan beneen émission bu dul jànkoog mën dumbe seetaan na benn émission bi fii loolu dëgg la maa ko seede tax may ma profité waat nuyoo sama mbokk indo yi Modou Babou yow mi dem ba indo dafa jële ay bagages yu rafet yooyu noonu yow mi fay jële ay locc ci tuñ yow mi fay jële ay lipo yu neex ay mant ay affaires yu garaaw yoo xamante ne maanaam kenn du ko wax si télé yoo xamante ne baax na si biir néegu sëy yow Modou Babou maa ngi lay salgal di la nuyu naal Babou di la wax ne yow yaay dem ba indo di ko fa jëlee ma lay wax nemesa melika tumbelika jaane ka nemesa ki mérike tumérike jaane yang ko fa renuméré tum hére naa kese co ngali ma le xee waaw très bien léegi nag gars yi maam émission bi di ñëwaat dañoo yor daanaan bu leew bu doy waat très bien yéen ñu may seetaan ku ma kii nee na seen émission bi di ñëwaat ngeen dalal kaan métoman kan waaw da ko yàlla moo xam rek biir ñëw en tout cas maa si waat yaay dalal da koo dalal baax ñu may seetaan laa bëgg a waxal ku ma si commenter nga saaga man tamit ak yow loolu rek waaw léegi yéen ñëpp laa képp ki nga xam ne noom nga ma ci commentaire yi dégg nga. yow da ngay def naa si jëlaat mën na lii direct la de. waaw léegi kon képp ki kii dégg nga léegi gars yi damay jox njàng mu jox dernier kàddu bu paree ma tëj émission bi. très bien may salgal ñi nga xamante ne ñoo may seetaan di ma béggee di nuyu samay fans bu baax a baax di leen wax kontaan naa si yéen di wax ñi nga xamante ne ñoo may jàppale chaque jour di ma dimbale di nuyu sama ménageur nag ménageur Aviv Ada Yaate mooy Seli Awa Seex maa ngi koy nuyu di ko salgal bu baax a baax di kontaan si yéen ñëpp téléspectateurs yi ma leen wax bis ay luy mooy suulil ñëw waaw di wax gars yi dinañu suivre rek di ñu topp ñun bis bu set lu am solo lu am njëriñ la ñuy waxtaanee maa ngi nuyu sama mbokk yi sama xarit yëpp di wax ne maa ngi nuyu sama doomi ndey Fallou Kanel nee na ma boo ñëwee naa jox diw boo diw ci leel bi mu sax moom Fallou Kanel di nuyu gars yi yëpp waaw di nuyu ñëpp fii lay mburu mi di xoyamee di lay tàng jër très bien